Salaam alaykoum suñu mbokk yi xamni ñoo ñi sétane di leen xamal ni yeen ngi suivre sen télévision Diaspora 24 ci sen émission réalité en face tay nak réalité en face ñew ci benen anam comme ni ngeen ko xamé rek ñu ngi ci tabaski bi di leen ñaanal yalla di leen balu akatam di ñaan yalla rek ñu fekke ko negeene de wente talko te xewal gi bari lol te yalla musul ñu ci pexé non musul ñu ci lepp lo xamni rek day lor doomu adama jox ñu wergu yaram ñu ngi leen koy ñaanal suñu mbokk téléspectateurs yi tay nak ñi ñew ci point bi xamni mom lañu tuddé ak diaspora 24 on ne lor jamais tay nak suñu reporter Sister Emma am fumu dem comme ni ngeen ko gisse ni rek waaw allo Sister Emma di la lacc rek nak fofu ak no gisse soirée bi xamné ci nga dem tay waaw yama ma lay dégg bu baax sa question contane nak torom nak deug la Sister Emma ndax ni ñangi ñew xala yaangi ñew dank merci Sister Emma ko nak mbokk yi ñoo ko dégg Sister Emma mënd salaw fasiyene rek ko def ben soirée bo xamni gay organiser lañ ko fo mu nek lu am solo kon rek ni ñu def rek lu dul di top Sister Emma ba fin de soirée bi allo système ndax soirée ba ngay neex way di nga contane inshallah li nga fi xol yep di nga fi gis kous na mu tay sañ sa sénégal tay fi nga koy fek afrique dal mo fi nek tay waaw kon ci kanam système xolal sa ginnaw am na ñu ñew nga jëm leen poser ay question rek isna ben couple ñu ngi ñew de way yamar xolal li xam nga li dara fay ko yamar xolal li ci jom dara fay ko contane nañ ci yow señ bi fo joge ni ma gëna contane ci en ma ngi joge fi salaw mais yalla xam na ndax duma ñew soirée vraiment mais contane nañ ci yow bu baaxa baax xamna tay bo ñew ton kon soirée bi fi dina gëna toj ndax li may geegi and ndax ma xolal li yamar li dara fay ko yamar xolal li ci señ ci yama xolal li sama sino tuddu man magel la tuddu magel contane nañ ci yow bax magel sek contane nañ ci yow baaxa baaxa baax tay suñu dëkk bi sagal si ñu ñew sét suñu amuñu seen fay xol suñu xol nañu toggé na soirée bi ni da nga def wa xana sañ ci bi am na ko ko tuddé ndax ki ñu wisi mom bur son da fay ko xam dafa nek nit ku baax mun ñoo ñak baña ñoo contane nañ ci yow magel ko xamna ci bi dinañ gëna waxtaan def nga ba mu baax wa yamal ya nga gis de xalé bi limu sañ sé
sénégalais yépp génn nañu tay fassiyene rek ñew and en communion pour fêter li xamni moy soirée bu mag bi xamni amna salaw waaw système système la dial mako mom nan la fassiyene tay nan la fassiyene def ci soirée bi tay man mo ngi lay lay tay soirée bi tay nako gissé ak lo ci fassiyene def tay ji wa liñ ci bëgga def neex na nak wax deug sene mais liñ ci bëgga def surprise lay doon dina neex dina tay dina fête dina fancé yaba ya deug la xale bi wax de né def nañ fête dina sancé tay fi dina tang jëp ak gaspara 24 mom rien n'est impossible tay wa contane nañ ci yow bu baaxa baax nak ko ñu lay souhaité bonne soirée. Ñew ci soirée bi rek xamné rek tay ji mom salaw mom bëgg rek lañu def ñepp bëgg goor bëgg na jigen bëgg na ñun ñepp contane Sénégal jëm kanam pa ma mère tay sañ ci bi koku tuddé def bu baax ni li amna xanal li amna borom nak tay nak salaw na door pa rek salaw kessé wa contane ñu ngi lay xal ci biir ñu ngi lay fekk ci biir kon yama ya ko gis waaw système waaw toba bi mom xana dafa ñew ci mbiri la jël mako ba xam yo ya lool jara laacc xam nga tay nasaran sék africain ñeppay ñew tay ci soirée bi té xam nga ki ni mu def ni xam nga laal na ci africain ni kon xalama lek ba xamna ni mu gisee guddigi hola wapa comment estas muy bien la verdad es que me alegro mucho por este evento porque es una ocasión de cambiar interculturas y costumbres y tradiciones y me alegro mucho que aún se respeta las tradiciones y el vestido étnico. Somos muy contentas de estar aquí dentro de nosotros. Y cada vez que se repite, yo me apunto. Está bien, nosotros somos muy contentas de ver una persona como vosotros estar aquí con nosotros. Muchas gracias, buenas noches. Un saludo. Gracias. Wow, di gis tay mu ñeu bok ci ñun ak suñu culture daf ko neex te yaaka na ne bëss bi sax du yem fi tay benen bëss bu ñëwaat dinañu waat parce que xam na ne culture sénégalaise daf ko neex te xam na ne moos ñu ñu suñu bop dañu gëm suñu bop te yaaka na chinois sax dañ leen gis fi ak japonais tay tay guddi dara du sedd ak diaspora 24 rien n'est impossible yama fi tay
nak mbok yi ma bay len rek tay gay woné ci ciossane modi suñu grand bu bëk suñu sabador ak suñu ndokete yi la xalé yi di woné ni mu nek lu am solo aussi parce que comme limay wax rek nit amul lu ciossane te ni dafa rafet Coisas que me cria saber, mas a boca responder. Como pensava, nunca está interessada na mim. Confra dentro de mim, a luz minha boca cria em mim. Me realizar uma boa, nunca sabe falar. Xalé bi mom jekk na dé borom rouge bordeaux gogo la jël mako ñu ngi leen di nuyu di leen sante yeen ñepp di sante yamar bi nga xamné dafa baax sama doomu nday la mais dal soirée bi dal dañu fassiyéné défilé bam baax woné suñu bop comme ay modèle lañ ñu woné suñu bop défilé bam baax rek wa yakana ya nga and sa ay xarit espagnol fi tay ñu leen ci bëss pour ñu xam sa culture sénégalaise lo ci xam tay ak ñom lu ñu yëk seen xol ba ñew tay Qui sont mes amis là, moi Adriana, es mi amiga, mi mejor amiga de aquí de España, que me ha ayudado todo. Es muy guapa, la preciosa. Sí, eres muy guapa, es muy guapa. Es Adriana, se llama Adriana, es mi mejor amiga, vive conmigo en mi casa, me ha ayudado todo, de todo, de todo, todo. Es bonita, muy preciosa. Sí, es muy buena chica, y, además es muy guapa también. Guapísima, preciosa, elegante encima, ¿tú no la ves? Wow, no, sí, la ves muy bien. ¿Cuándo está año bailando tu cuchibir? ¿Amni nga defa gay? ¿Chikana nyo gise? Sistema la jel moko mom nan la fasiyene te yi, nan la fasiyene def ci soirée bi te yi. Direk, salaw tej la nyi def, defar salaw bam bax. Tanna ci yow sali wa sante ko ko te dem wa gis nga li lepp de soirée bi dong la ko defal wa gis nga tanna ci yow sali sali li dal mo xam nga ci xalat o sama wa man li la tanna ci yow sante nga def lu bax resolution pa lañu wax tay salaw duma sanelo sanela ak gaspora 24 tay vespora 24 ñoo fi ne defal am bax kon da fi nekkal doomu askan bi nak yalla nako yalla yëkëti yëp yobbu ko ci kaw ci kanam def ko sali tanna ci yow ñu lay ñaanal na bonne soirée du ko ñu ñew ci bi dafa yow lu bax baye ma ya ko deg salé yi non dug ci bi contane ci mom ni nak dara xewagul xalé ya nga ñew ci kanam ak kiri mom jamil chamlo yakar na ni kon ko xum la né tama yek lepp ci bi kon lañu sétane rek
suñu grand bob ak suñu sabador ak suñu ndokatay la xalé yi di wone ni mu nek lu am solo aussi parce que comme demay wax rek nit amul lu ciossan té ni dafa la fekk. Thank you.
kon nak sister Emma ñu lay gëreum dila sante sa liggéey rafet na lool dila bayyi rek nga tagatok suñu mbokk yi comme nak mbokk yi ñoko gissando giss ngeen li fi xew tay kenn du len ko netali ñu ngeen jox dig dajé ci benen émission inshallah bye bye merci sister Emma kon nak mbokk yi tay c'était votre ami ak sister Emma diko gëreum diko sante ci taxaway bo xamné amna ko jëmele ko ci soirée bobu. Donc je vous dis bye bye, on vous donne rendez-vous dans une autre émission pour bientôt.